mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu Alaaji Bugaan ko ñaanal njabootam di nuyu Sénégal yi yàlla na yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Masila di nuyu dëkkandoo yi muy waa amoon 5 ñu ngi nuyu ñëpp tey dañu ñëw si wàllu jinjeer moom jinjeer la ñuy def émission tey mu jinjeer lii nag bu ngeen déggee rhizome de gingembre mooy lii rhizome de gingembre lii mooy rhizome bi mooy lii nekk si suuf mu ñuy wax rhizome kon kii mooy jinjeer suuf ba dañ ma koy woo di ma laaj naa ma luy rhizome mooy lii mooy rhizome bi jinjeer kon baax na xam moom jinjeer ndax ay njëriñam dafa bari jinjeer daal dafa doy waar trop mais liñ siy njëkk a maye muy méttitu bëñ moom dañ leen jox tey ñaari recette yoo xam ne xëy na mosuñu ko joxe benn bi si jinjeer la benn bi si xorom mais jinjeer bi bu sa bëñ dee metti bu dee dafa bënn jëla tuuti si jinjeer bi rek nga tëbal ko ba mook nga saañ ko si tur bi si kàttanu yàlla daf koy seral bi gën a tee gaaw nag mooy nga dëbb ba mook jaxas laal si tuuti xorom dugal ko si sa bëñ lu mu bëñ bi metti boo ko si saañee da nga nelaw guddi ko si kàttanu yàlla loolu mooy li ñuy njëkk a wax si jinjeer boo dee sëqat wutal jinjeer nga def ko jus di ko booleeg lem bala ngay lekk nga naan si genn wàll kaas si kàttanu yàlla dafay faj sëqat boo amee jàngoro Kajoor muy hémorroïde aussi wala ngay seere wala bii joo def ngelaw wutal jinjeer nga def ko jus bala ngay lekk nga xel si genn wàll kaas def si kuddu lem naan si kàttanu yàlla da koy saafara boo amee jabet jëlal jinjeer nga def ko mokk dëbb ba mokk nekk sunguf boo leen nee sax nga jënd sunguf bi am na ñuy jaay sunguf bi saa yoo lekkee tibb si kudd bu ndaw def si genn wàll kaas ndox bàyyi ba mu tey nga xent ko naan ndox bi doo ko suukar nag si kàttanu yàlla dafay wàcce suukar boo amee ay nausée mel ni ay xërñeñ nag wala nga léeg ngay wàccu wutal jinjeer sunguf bi nga jël si kudd bu ndaw bala ngay lekk boo amee lem nga jaxas suuti lem si kàttanu yàlla li nga lekk moom du génnaat jinjeer ak lem da koy jiital sunguf bi ngay wut bu fekkee ñi nga xam dañu am mal de mer ñi nga xam bu ñu duggee si géej souvent dañuy neer dañuy jël jinjeer di ko yor fu ñu duggee géej rek nañu si naan kaas si kàttanu yàlla même ñax bu ñu duggee oto sax leen dal bu oto bi tourné sax ñuy wëndeelu ñoom wala avion dañuy jël jinjeer boobu di ko utiliser bu ñuy voyager ki am douleur musculaire ak articulaire maanaam yax yi metti wala suux yi metti jëlal jinjeer nga def ko jus mais da nga koy booleeg laaj def ko dëbb ko ba mu mokk boo ko dëbbee ba mokk ba mu nekk pat nga frotté woo ko tëdd kooku day bu dee yax yu métti yaram buy métti si kàttanu yàlla boo ko dee maase woo ba la ngay tëdd bu soobee la nga tàggoog moom muy jinjeer bi ak laaj boo ko associé dafay faj yax yu métti wala yaram yu métti suux yi migraine yi nga xam ne yëpp na jigéen ñi mooy migraine nga xam ne souvent bu ñu nekk si lumière sax jàmm dootuñu ko am wutal jinjeer bi di ko yëy del jël rek léegi nga dagg si tuut rek daal sax xam ne ba mook nga buusu ko mu ci ndox mi wan na ko ba noppi nga booleeg nag dëbb ba mu mokk rek nga koy tay fii bu dee métti bi côté bi la nga koy def si di ko si def boo ko defee rek si kàttanu yàlla léegi nga tàggoo ak migraine boobu boo amee ulcère muy góomu biir wutal jinjeer nga def ko jus bala ngay lekk da nga si xel genn wàll kaas su ko rek kudd lem naan da nga koy lekk naan nag xaar 15 minutes soo ko lekk bala ngay dékki bala ngay reer si kàttanu yàlla dafa lay dimbali jinjeer bi ak lem ba léegi dafay dimbali ki ma am jafe-jafe pour nelaw bu dee nga am problème pour nelaw guddi gi wutal jinjeer nga def ko ci bala ngay tëdd nga naan si genn wàll kaas su ko rek kudd lem si kàttanu yàlla da nga nelaw ñi am aussi ay maladies respiratoires ñi nga xam seen nooyi dafa jafe nañuy def pare ñuy lekk rek nañ jël jinjeer boobu ak lem genn wàll kaas si kàttanu yàlla na leen dimbali jigéen ñi nga xam ne nag dafa bari lu ñu koy laaj dañu am ay nodule seen ween ay donj seen ween nañu wut sungufu jinjeer bi bala ñuy lekk mu jël si genn wàllu kudd bu ndaw def si genn wàllu kaas ndox bu tàng bàyyi ba mu seen ñu naan ko si kàttanu yàlla da ngay xëy lamb si leen dootu si gis donj bu dee donj bi soo commencé fa lay yem kon lii mooy li ñu indee si wàllu jinjeer nag bu ngeen gisee mu am njariñ dafa am ñaari mbir yu ne si biir ñu wax ay ferñeent benn bi nekk ñu koy wax soogol mu nekk lu doy waar ab ferñeent boo xamante ne li muy def si nit dafa bari ak gingerol bi gingerol ak soogol bi ñoom ñooy dimbali nit ki ba di ko aar bu ñu dee jël jinjeer boobu question yi ni ñu indi tey kii daal nee na ku njëkk yi dafa gént gis une chèvre tachetée maanaam bëy la gént boo daal dafa am ay tache ci yaram bi maanaam bëy yi nga xam ne ay tupp seen der nekkul lu weex nekkul lu ñuul dafa am ay tupp si der bi kooku trahison la wor lañ lay woon waaw na nga moytu wor la trahison loolu moom foo gën a xamal ni
war la kii daal nee na bët yu xasan a ko sonal bët yu xasan li si xam si tegtal bari na mais wutal xobu daxaar ak xobu solom nga jaxase ko boo tibee soxla ba mu fee da nga koy baxal ba mu baax nga sëgës di ko suuroo ba noppi soo paree di si sël bu suba ak ngoon si kàttanu yàlla bu dee bët yu xasan na nga tàggoog moom. kii nag fi ñuy tëjee question bi waaj daal nee na moom question am dafa posé woon question te jotuma ko tontu mais yaakaar naa ne tontu naa ko xam naa dafa rek ci émission de ko ci mais baamtu moom yàqul dara moom daal nee na nijaay kaay lay bañ moom daal nee na bu bettee soxnaam du am benn jafe-jafe mais bu nekk nijaay kaay daal bu dee du yóbbaale dara waaw loolu du tële de ndax ku tële doo sëy te yow yaa ngi sëy ndax boo bettee sëy kon daal li ñu lay tegtal mooy dee ko bett ñu leen tàggu fi leen jox naa du seen émission yi gërëm jërëjëf